asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi dolli dal si réew mi ñu ngi nuyu jiitu kër gi di ko ñaanal di ñaan yàlla gën a dëgëral taxawaayam di nuyu jabootam ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu waa Xombol rawatina la maire Pape Mboup di ko ñaanal yàlla may ko wér ba mu dellusiwaat si liggéeyam àggale li mu mébétoon maa ngi nuyu sëñ Moustapha Jamil di ko ñaanal aussi yàlla gën a dëgëral taxawaayam gis nañu vraiment ni muy jàppalee Xombol si wàllu tali yi surtout loolu daal vraiment ñëpp a ngi koy rafetlu fi mu nekk nii. maa ngi nuyu soxna yi di nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi bëggee émission Sen Wérgu-Yaram di bëggee Sen TV tey dama ñëwaat si hépatite B si régime bi puisque mën naan sax hépatite yëpp muy hépatite B C bu mën a doon dafa am noo war a dundee muy régime bi loolu am solo hépatite dafa nekk tawat boo xam ne lu neex lekk moo tax keroog benn soxna ñëw na ne ma daal dafa dem mais bi ñu demee daal li ñu ko wax mooy waaw moom amul loo war a bàyyi ma ne ko loolu jaaxal na ma de am hépatite ñu ne lekkal loo neex man de bu ma woon sa ko de ma ko du ma ko ñemee dafa am ay lekk yu ñu autorisé yoo xamante ne amul danger bokk na si le lait écrémé fromage blanc bi amul danger mën nga ko jël nu mu la neexee amul benn jeexital bu muy def si yow viande maigre mooy yàpp bi nga xam ne diisul te amul graisse bu bëri mën nga ko jël res lu jógee si volaille muy resu yi naaw muy petax muy ginaar muy lu mën a doon yooyu amul danger ak resu jën aussi amul danger mën nga ko jël nu mu la neexee les fruits mûrs maanaam bu dee fruit bu mu mën a doon muy pomme muy banane muy pamplemousse muy mandarine muy lu mën a doon na ñor bu li jël fruits yu ñorul quoi yu xaay de del jël bu ñor xom muy mango del jël bu ñor te mooy éviter mango bu ñu gazé baaxul te mango nag léegi xam naa ne am si piir bi moom yombatul de xanaa dem ba si tool yi rek gis mu waddal boppam nga far ko mais booy jën li ñu lay jaay ni moom am mango bu ñu gazéwul jafe na trop fi mu nekk nii surtout période bi nga xam ne mango ñoo defagul ñu bëgg génn commencé génn mango les légumes verts baax na aussi lu mel ni poivron bi baax na lu mel ni persil bi aussi dafay aar sa foie dafay protéger foie mën nga koy jël daf lay dimbale bu baax a baax ceeb bi mboq mi dugub bi mën nga ko jël di jël jën aussi mu bañ a jën nekk jën bu bari graisse mën na la dimbale loolu mooy lekk yi nga xam ni vraiment amul benn danger yi nga xam ne mën nga ko jël mais da koy consommer modérément bokk na si nen boo amee pat dégg mën nga jël nen même bu mu bari xëy na benn yoon par semaine wala ñaari yoon amul gravité les légumes secs nga koy jël yu wow yu yem lu mel ni haricot beeg yeneen ak yeneen légumes yoo xam ne dañu ne ba wow nga koy jël bu yem mooy gën waaw lait demi écrémé bi nga koy jël lu yem maafe bu mu bari boo koy lekk del ñam rek te xëy na benn wala ñaari par semaine doy na mais bu bañ a dëkk mbaxalu gerte mën nga ko jël bu yem rek sombi gerte mën nga ko jël bu yem ak cere mbuum mën nga ko jël bu dee mbuumu saab baax na ndax ñun moom la ñu xamoon wala mbuumu caxat mi aussi baax na dañ ko daan togge cere yi nga war a nag moytu wala boo koy jël daal da nekk occasionnellement bokk na si café parce que lépp luñ lakk rek baaxul si hépatite café boo ko mënee bàyyi moo gën boo ko mënee bàyyi des bu dee da nga ko tàmm ba boo ko ba jëloon mu sa bu dee cos partout rek mu bañ a bëri di ko jël occasionnellement muscade aussi bu bëri sa consommation sa lekk yàpp bu bëri graisse muy viande grasse bu bëri sa lekk li ñuy wax deru yi naaw lu mel ni deru ginaar ndax dafa bëri cholestérol nga wàññi ko aussi pâte d'arachide muy tiga dege bi aussi nga moytu ko di ko jël du mu gën a néew moo gën moutarde aussi del ñam rek mais bu mu bëri cuisse importé yi yooyu sax defe naa ne ñëwatu si réew mi léegi yooyu moom ki am hépatite da ko war a teggi fële waaw defe naa ne moom léegi gars yi bàyyi nañ ko sax ndax yaram ginaar yee tax yàpp kanaara bu pitax ak bu ginaar gu jigéen na nga koy yemale na koy jël occasionnellement bu mu bëri seq daal moo gën si yow boo amee ginaaru seq daal ginaar góor nga xam ne yàpp am bëriwul noonu diw bu mooy gën
omelette aussi loo ko mën a néewal sa lekk boo ko mënta bàyyi bu mu bëri omelette nga baxal nen bi sax léeg-léeg mooy tane nga omelette ko. lait entier aussi nga xaw ko wàññi bu baax ak pomme de terre frite moom boo ko mënee bàyyi moo gën sinon bu mu bëri sa lekk na nekk occasionnellement ak chocolat yooyu daal mooy lekk yi nga xam ni boo koy jël aussi na nekk de façon occasionnelle bu mu bëri. donc régime bi daal mooy li nga xam ne boo amee hépatite di ko def yàlla mën na la dimbali si kàttanam nga mucc sa faj yomb. tey ngeen di éviter rosi bi ñuy rosi malheureusement mooy ceeb bi amul daaja mais rosi ba ñuy rosi diwlin ji moo lay gaañ après ndax diwlin boo ko rosee dafay enrobé wër ndomba lekk gi su ko defee digestion bi du mën a gaaw ngay amee te indigestion baaxul si ku am hépatite ndax foie bi dafay gën a sécréter bil day yokk li mu doon liggéey bu ko defee dafay indi ay jafe-jafe du lay sonal foie bi bu yàggee loolu aussi ñu bàyyi si xel baax a baax tey naan aussi ndox naan dafa baax naan ndox di jël lu am vitamine C aussi baax na lu mel ni orange bi pamplemousse pomme ak ñoom seen limon yooyu di ko jël des fois baax na la dimbali. su jël question ni ñeen di tey ku njëkk def daal moom élection moo xaw a yoram maanaam daal vraiment duy sentir ne daal bu nekkee soxnaam awraam dina dëgg ni war a dëgëre mu bëgg si tegtal nañ ko jox ñetti rek yu gaaw muy reenu keng reenu sandanduur ak reenu rat keng ak sandanduur comme dañu am doole nag da ngay jël bu nekk ñetti reen rek nga baal ko si lii sa ndox di ko jël par genn wàll kaas bala ngay tëdd si kàttanu yàlla mën na la dimbali sa fànn woowu. ñaareelu question bi kii ne dafa gént daal di sangu jigéen la nag nee na waaw na nga xam ne daal bu dee da ngay ngoro woo xam ne sa sëy daal soreetul ndax daal loolu li ñu lay annoncé mooy ab sëy waaw jigéen daal gént di sangu moom lu baax la ñu leen tàggu fii leen jox rendu seen émission gërëm jërëjëf